What? Examples. What do you want? What do you want? What do you need? What do you buy? What do you say? What does he want? What does Abdu want? I know what I want and what I do. Voilà baat bi nga xam ne mooy what tam bari lool ci anglais léegi dama ci ñëw parce que lii ñuy baat la boo xam ne en général lu mu gën a bari rek ci leçon yi donc ci la compréhension bi di gën a am parce que bokk na ci li gën a bari jàngale léegi fu mu duggul aussi am na lu muy tekki boo ne what do you want même lan rek boo ko waxee ci anglais comme ça moo wax dara lan da naan what mais bu ne la what do you want mooy loo bëgg what do you need mooy loo soxla xam nga bon ñoom ñaar benn lan what do you want ak what do you need c'est la même chose parce que boo ne what do you want mooy loo bëgg what do you need mooy loo soxla what do you buy mooy lan ngay jënd what do you say mooy loo wax buy en anglais muy jënd say mooy wax what do you say loo wax léegi nag bu fekkee troisième personne la dootoo wax what do you mais da naan what does he want mooy moom ku góor gi lu mu bëgg bu la neexee nga jaar ci turam ne what does Abdou want lan la Abdou bëgg I know what I want and what I do mooy xam naa li ma bëgg ak li may def I know what I want xam naa li ma bëgg and ak what I do ak li may def